ci yoonu murit ki njëkk a toog ci jal bi àddina yaanu xëy waraat ci atum 1968 ak ñibbik demuk borom ni ndek saam xalifatu saami Fadilu Hawa Buso ki àggale jumaa ji ubbi ko le 7 juin 1963 ki àggale jumaa ji ubbi ko le 7 juin 1963 jamonoy dëkkin wu ñàng nugu sedd mbaamu tàng bopp ba tey ma daldi jàng li nu fi bàyyi wonde dem na sunu bët yi taana fendi jamono ñu ñaddi rendi sooratu zakaati mandi Seexu Saalixul Mbàkke dem na gisatuñ la Balla Mbàkke baayu Soxna Waalo Mbàkke sang bi sigil na Mbàkke jërëjëf ñu wax ko war na ana góor gi xotti woon mbaax fop xëy gi yor fa ay seex ñépp foog ne dun bi day jeex Seex Saalixul Mbàkke dem na Seex Saalixul Mbàkke dem borom jàpp Ndar borom Mbuur sooratun fi Mbàkke tey suur ndongo yaa ngi Mbàkke ñuy door maam Saalixu Mbàkke dem na li ma yëg lu mu door li xew lu mu door lu tax suuf di jooy peppam yaa ngi sañ-sañi bidiw ba feeq na weer wa suuna oh ah maam Saalixu Mbàkke dem na maam Saalixu Mbàkke dem na maam Saalixu Mbàkke dem na li ma sëñ Tuubaa jiital ci yéen dama koy ànd ak yéen rek ci kaw ci kaw jiital fi mu ko jiital ngeen topp bu ma jiitoo di leen geesu rek bu ma leen séenu si di taxaw nag leen rek bu ma geesoo gis ma leen ni dinaa dëpp dëpp rek yéen waaye bu ngeen jëppee damay wax ko topp ci yéen rek waaye du tàggoo mu
pare diine du ma pare. waaye man de bu ma jiitalee dara lu yàq diine maa mu yàq taalibe maa mu yàq xaj du ma ko def mukk. waaye may doxee waaye bu may doxee dinañ jeex rek. bu ma leen gisul dinañ jël rek. bu ma seetlu. fa Seex Saalihu Mbàkke ngi nii liggéey na yoonu Bàmba wi ba ñépp sopp jàmm ji murit bi waañ wi yoon wi nii dafonkoon mag yaram xale bëggul kuy mettital xale tabax na daara def fu ne ngir taxam ak yarug gone borom njërul ak njàpp ndal Seex Saalihu da daan defal jirim yi baayu yaa teral xàmmee wutoon ko am alal Seex Saalihu de dem na xayam nga tey lëndëm na xayam nga tey déwét na tey àdduna lëndëm na ngir doomi Bàmba jeex na jirim yi jooy nan Saalihu miskin yi jooy nan Saalihu faqir yi jooy nan baay yi jooy nan Saalihu baay yi jooy nan Saalihu Yàlla jël na baayu Soxna Waalo waaye àdduna ngi bu leen ko wóolu cey Yàlla jël na baayu Soxna Waalo waaye àdduna ngi bu leen ko wóolu bismillaahi maa ngi tàmbaleeti ci tudd Yàlla mi may marsiyaati alhamdulillahi ma sant buur bi cant gu ànd ak jéggaloo ko tuubi te dellu sant Yàlla muñ ay dogalam muñ gu rafet te jéem a jëf ay bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc